danoo dee ci politique suulu woon nañ fàtte woon nañ leen moo tax ñu dem maanaam def saaru manégas yi nii mais Ndoye Bane moom mooy kan Ndoye Bane daa mën a indil dara lii di parti Ousmane Sonko ku soxla Ndoye Bane 94 Walf Sénégal dellu si na di leen di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam da leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal campagne yi commencé na Ousmane Sonko yi Sénégal de maa la wax li fa mu jaar daal ndiiraan ma topp ko mbooloo mu dul jeex voilà xam nañ dégg nañ ay benn encore ñi ngi waxati xam nga loolu lañ doon wax ci élection yi passé baax na voilà xale yi ko topp amuñu carte d'identité mënuñu ko wooteel du gagné dara voilà léegi jógeete na ñu ngay waxate ñii ñoo ñàkk jom waaye bu soobee yàlla bàyyi leen ba élection yi weesu rek bu élection yi weesoo bu soobee yàlla da ngeen seeti leneen lu ngeen def de politique mënu leen ko amu leen xam-xam xam nga loolu mooy problème bi moo tax nag nit ñi dañ leen identifier xam leen kenn du leen fi wooteel Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye la ñuy jox majorité dem leen ngeen toogi fële bay ba ngeen wër plateau yi di wax naan nangam loolu moom xam nañ ko ci yéen waaye du tey bu soobee yàlla incha allah buñ ci yeggee da ngeen xam ne lépp dëgg la Ndoye Bane nag moom dafa deewoon ci politique kenn déggutu ko fenn voilà doo gis photom fenn kenn du ko taf fenn voilà léegi nag def na genre yu manégage yoo xam ne mu ko def nag mu génn nag voilà bëgg a yëglu bëgg a wane ne maanaam mi non sa waaye da ngeen di dee yéen ñëpp ci politique incha allah rabbi jeexal ngeen jeex na si fini parce que da ngeen a bañ ki fi yàlla teg voilà ngeen ne ay patriote ngeen waroon a ñëw rancé wu ànd ak moom liggéey Sénégal waaye chaque jour yéen yi gën a wane seen bopp ci noonu ak moom voilà moo tax it rek réew mi tamit di leen wan ginnaaw yéen rek incha allahu rabbi ndax xam naa ne maire boobu xam nu mu koy waxatee maire yi prix la xam am na ñoo xam ne bu soobee yàlla bu eggee ci maire bu soobee yàlla da nga koy ñàkk yow it voilà maanaam jeexal ngeen ci politique ci ancien système bi ngeen bokkoon amu leen xam-xam da ngeen a nax nit ñi voilà Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye voilà ñii ñoo bëgg yóbbu Sénégal ca kanam dañoo doyal sëkk ci yéen depuis 1960 ba léegi année 80 ba léegi depuis bi ngeen àndee ci gouvernement yi ba léegi yéen a ngi wax rek indi lu leen ñu dara seen bopp doo ngeen wane voilà kon leer na sénégalais yi ci boppam xam nañ li ñuy def bu baax a baax yéen nag da ngeen a sóolu woon ci politique kenn tuddatu leen kenn déggutu leen ngeen bëgg nag xoolal ci diggante bu gàtt bi ngeen fëll pour nit ñi bàyyi leen xel loolu taxul ngeen man fee toogaat de élection maire yi ci des te xam naa ne incha allah bu élection yi weesoo ba élection maire yi ñëw maire yi bari danañ tëb da ngeen tëb laa la wax ni parce que fi mu toll soxlaatuñ leen rythme bi ni muy doxee ak maanaam débat bi ak fi niveau bi nekk soxlaatuñ façon yenn maire yi daal voilà ndax yenn maire yi boo leen xoolee sax da nga naan est-ce que ñii sax voilà ay maire lañ daal voilà doo gis benn image su maire boo xam mi ngi ci ñoom daal man daal Sénégal daal neex nag ku jóg rek man maire laa ko ku jóg rek mën ngaa doonu maire voilà réew dafa am nuñ koy tabaxee gis nga réew bu fekkee da nga am loo doon ca réew ma bul noonoo kenn surtout na nga nekk responsable bul noonoo kenn bëggal ñëpp ku fi mën di nekk rek àndal ak moom rancé wu ci ginnaaw bëgg lépp ngeen ànd ngeen liggéey Sénégal loolu lañ soxla ci njiit waaye njiit yoo xam ne chaque jour ñu ngi wane ay noonee chaque jour ñu ngi wane ak mbañal loolu njiit la moo tax chaque jour tamit sénégalais yi ñoom it am ak fulla ak fayda rek di leen wan ginnaaw saa su nekk rek di leen reetaan du ñu ànd ak yéen saa su ne